yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant di gën a delluwaat cant suñu borom tabaaraka taala ci bis bi nga xam ni yàlla mayaa na ñu fekk ko muy weer wu tedd wi ñu weer wi gën ci weer wi nga xam ne ci la sëriñ Bamba ak maam Cheikh Rafal gise muy weeru koor kon nag sëriñ bi diggaloon Cheikh Ibra ne ko dee ko def di togg aw ñam di ko yóbbu sama kër yi kon loolee moo yëg si ba fii ci France kii ndog yi ñu yóbbu si Sénégal fépp ñaari kër Serigne Touba fi ne Baye Fall yi ñi am pas-pas Baye Fall yi dëggal laaw ñoom ñoo ñëw ànd ko ñun ci liggéey bi man nag Serigne Cheikh Khady Fallam Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar
moom maam Cheikh Ibrahima Fall maa jiite liggéey bi ak liggéey kër Cheikh Ibra Fall ki mi leen di bëgg a paas nii nag muy Serigne Cheikh Ibrahima Dieng Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar Cheikh Ibrahima Dieng dafa jàng na nasaraan fii ci réewu France gii université Dauphine la génne nee naa professeur ba ka daan jàngal Amérique lay bàyyi ko bu ñëwee dafa moom ñaari cours delluwaat États-Unis lépp nag mu jël ko teg ko fële dem di liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala ba ci sama waajur Cheikh Modou Abdoulaye addi yi muy dajale da ko yóbbul Serigne Sidi Mokhtar lim bu takk ren lim ba mu yóbbu mat na téeméeri million sëñ Cheikh Ibrahima Dieng mii moom la sëñ bi jox ak ndongo yi ñuy ànd yóbbu ko kon nag liggéey bi dara hasard amul moom ñi nag daa ñëw ma ne ko cheikh bi de liggéey sa turandoo wii dama bëgg nga ànd ak man ci liggéey bi ndax wéet nañ ci moo sabab mu bàyyi yitteem yëpp fi ni ndog yi nii nga gis ni ñu koy defee fii noonu la ko Cheikh Modou Abdoulaye sante mu koy togge Ndakaaru di ko yóbbu ba Touba kulle yow min ay oto di jóge ba këram di ko yóbbu ca Touba sëñ Modou Abdoulaye di ko jël boole ndog yi di ko yóbbu kër sëñ Sidi Mokhtar kon yoon wi jëf rek la képp koo gis mu raw la nag ci jëf la rawee Cheikh Rafal daana wax naan nag nan bàyyi ba bis penc suñ borom fay wax bàyyi jëf ñaq du réer borom kon nag ñu leen di paas Serigne Cheikh Ibrahima Dieng cheikhub Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar la ku Cheikh Modou Abdoulaye Fall gërëm la maamam ak sama maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen boole woon loolu suñu ànd bii du hasard Cheikh Ibra mooy boole woon sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak moom mi maam Babacar Dieng ndax Babacar Dieng Cheikh Ibrahima Fall la yees lu woon sëñ Cheikh Ibra nettali na ma ko bu daan dem ci Cheikh Ibra Fall mu daje fa ak sëñ Abdoulaye mu bëgg sëñ Abdoulaye lool dégg naa ba si yàgg mu ñëw mu ne ko ah Babacar te ma la boole sa waa ji Abdoulaye mu ne ko waaw kon de Fall boobu moo ma gënal mu ne kon yeesu si moom looloo sabab maam Babacar Dieng génnul bunt ci kër sëñ Abdoulaye Fall la ñoom ñi ñëpp boo demee Louga Alceri teraanga yu ne la nan ni nga koy gisee nii teraanga bu ne am na ko Sénégal te ab taalibe rek lay dund liggéey na ci yoon wi tamit liggéey boo xam ne nii xasida gi naan jaayatul mu raqib liggéey na ci liggéey bu jéeme fu ne lay dem ci àdduna bi di ko yaatal di ko tas di ci def waxtaan dañoo bëgg bokki taalibe yi xam ko xam ne liggéeykat la ci yoonu murit liggéeykat la ci yoonu kër Cheikh Ibrahima Fall fi ni nii ndog yii nii démb rek lim bi mu yónnee sama kanam lu takku la ci Cheikh Modou Abdoulaye boole nag togg ko Ndakaaru di ko yóbbul sëriñ bi kon dañoo bëgg ñëpp xam ko te déglu ko mu wax sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga wax ci mbirum ndog yi lan mooy cosaanu ndog yi nga xam ne moom la ñuy togg fii ci kër Soxna Maymuna Wadd moom sëriñ Bàcci Fall moom sëriñ Modou Moustapha Fall ak soxna Aram Mbeng sama soxna ñu ànd ko diiru ban koy door nee naa lépp looy def tamit dëgg yàlla day ñëw ban koy door wax naa ko ñu ngi ko doon togge Salamatan ak Baye Daouda Camara mii ak ku ñëw Cheikh Touba Ndaw ban ko daan togg sax daan cotiser ay benn ak ñaar amuñu sax nu mu ko defee saa borom taala lépp loo koy defal tamit dëgg day màgg ndog yi dañ dem ba kër Cheikh Ibra dafiy am ñu koy def kulli yow min mu gën a yaatu te loolu la ñuy ñaan ndax ab Baye Fall ku julli woo wóoroo war ngaa joxe ndog waaye nag naan Baye Fall laa def la la neex yaakaar na ëllëg da nga gis maam Cheikh sa bopp rek nga koy def doo gis Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall liggéeyal sëriñ Bamba rek la xamoon kon sëriñ bi ñu ngi gàttal gàddu yi sëriñ Modou Abdoulaye waxoon na demit nekk dama leen koy baaxee Cheikh Modou Abdoulaye ku am ngërëmal sëriñ Touba wallaahi ku yàgg liggéeyal sëriñ bi la ci tool bi kon moom dafa am lu mu wax ci sëriñ Cheikh Ibra Dieng mii nee na maam Cheikh Ibra Dieng mii di képp koo gis di ko texe looloo sabab mu ñëw teew fi tey waaw kon sëriñ bi ñaanal ndongo yi da nga jotal mbir mi ci bu baax a baax dama leen koy baaxee rek asalaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulilahi xaq xamdihi alhamdulilahi adada kulla shay alhamdulilahi mila kulla shay alhamdulilahi bi gayri muntaha alhamdulilahi fi kulli makan wa fi kulli zaman alhamdulilahi alladi la nacbudu illa iyahu adada ma fi cilmi illahi taala alkarim xamdan daiman bi dawaami mulkillahi al ali al azim ñoo ngi sant yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu fi dajale tey jii
gannaaw ba nu yëkkatee siyaar nag di ko siyaar mbokki taalibe yépp di ko yëkkati di ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Khady Gueye Fall mii moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall ndaram Cheikh Ibra Fall ñu daje nag ci weeru koor shahru ramadan alladi unzila fihi alquran ci weer wu tedd wii ci leen wàcce waxe yàlla ji muy alquranul karim inna anzalnahu fi laylati alqadri wa ma adraka ma laylatu alqadri laylatu alqadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajri weeru koor wii nga xam ne ci la génn guddi nekk goo xam ne moo gën junniy weer nag soo ko xoolee mat na 83 ans yu teg kon weer wii weeru màgg la ñu daje fi ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall weeru koor nag yàlla ci boppam moo na ko gàll kutiba aleykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yëkkati naa weeru koor wi gàll ko seen kaw na ma ko gàlle woon ci kaw ñi jiitu woon li ma ci jublu mooy ngeen gën di ragal yàlla fu ngeen toll saa yu ngeen noyyee saa yu ngeen nokkee seen gëm yàlla ak seen bëgg yàlla ak seen ragal yàlla di yokk kon wii weer du weeru ndaw waxi yàlla ji nga xam ne mooy alquranul karim ñu wàcce ko ci biir guddi gu tedd gi naan laylatul qadar sunu borom dëxëñ ko ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp jëfu doomu aadama bu mu jëf moo ko moomal boppam ba mu des benn muy weeru koor wii weeru koor yàlla nee na koor maa ko moom alsawmu lii wa ana ajzi bihi maa moom koor te maa koy fayal sama bopp du ma yónnee maay dikkal sama bopp kon weer wi du weer wu ndaw ñu dellu wax ne fil jannatu baaban yusammaha baabu rayyaan laa yadxuluha illa saayimuun biir àjjana am na ci bunt boo xam ne rayyaan lañu ko tuddee kenn du ci dugg ku dul ñu daan woor ñu dellu wax ne ki nga xam ne day woor dana am ñaari mbégte yu rëy waxtu yu muy ndogu koor baax na lool waaye ndogu neex na lool ah waaye nee na wax naa dëgg kay ñaareel bi nag mooy waxtu wi ngay dajeeg sa borom nag mu lay bëggal te yàlla su ne lee danaa la bëggal war ngaa xam ne dana la bëggal ndax moo la sàkk xam say siddit benn bu ci nekk la koy bëggloo kon weer wi du weer wu ndaw li ñu fa dajale du lu ndaw yàlla na ko fi yàgg daje te sunu borom def muy sunu pajug aajo te ñu yokk waxtu wu ne ba yokkee weer wii nag ñu wax leen li ci nekk ci ngëneel ci gàttal Serigne Touba nga xam ne da koo fonkoon lool bind ci xasida nga xam ne buy ñëw day mel la gan gu mu fonk lool di ko teeru bind ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ne jàkk Cheikh Rafal sama turandoo noo ko damay bëgg am gan gu foor te ma bëgg nga teralal ma ko muy weeru koor wii lii moo waral ndogu yi lii moo waral su weeru koor jotee fu Cheikh Rafal nekk ak waa këram gii di togg ay ndogu di ko yóbbu ci kër Sëñ Bamba yi loolu nag mu ngi tàmbalee ci bi Cheikh Rafal di daago ci kaw suuf ñu di ko gis Sëñ Bamba yi daago ci kaw suuf ñu di ko gis te boobaak léegi dakkagul te yàlla na yàgg lool ba bu ñuy dugg àjjana ne leen amiin kon li ñu fa dajale du lu ndaw Cheikh Rafal ci boppam nag fonk lool togg joxe dabe ndab ñun ñii danoo bokk ci ñu mujj dikk te bëgg a bokk ci ñu jiitu ëllëg loolu nag suñ ko bëggee dañuy nangoo togg di joxe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj ne ko ndax am na lu la féete kaw lu la gën a màgg mun a ahankay ñu ne ko loolu yi lu mu doon mu ne diine yàlla ji ak alxuraan yàlla ji loolu moo ma féete kaw mooy message bi di ma jox message bee tax ma nekk di mu tax yàlla sàkk ma ñu ne ko waa léegi diine lislaam ji lu ko féete kaw am na mun a ahankay
ñu ne ko loolu lu mu doon mu ne dugub ji ngay mos ba mën a dëgër taxawal faratay borom bi bala ngaa duy jàkka yi duyel koll yi ba noppi li waral ndogu yi lu rëy la nit woor ba ngoon nga jox ko lu mu ndogoo nit bëgg a woor ëllëg nga jox ko lu mu xëdde nit bëgg a julli nga tabaxal ko jàkka nit bëgg a jàpp bëgg a sangu farata nga gasal ko teen waaye ba nu fay kii bàyyi kee munte ne sëñ Cheikh Khady wax na ko léegi sama turandoo daana wax ne bisimilah jàmm ba nu fay wax bàyyi jëf wax tontuwul jëf wax du tontu jëf mukk ci këru àdduna kon Cheikh Ibra Fall li mu indi lu wér la faaw ñu xam ko fonk ko ak sunu fukki loxo sëñ Bamba du maslaa du lool ne tarfatal ay ni ci lu yàlla andul bu fabee Cheikh Ibra Fall taf ci boppam di ko woo muy dikk mu di ko yónni muy dem mu di ko laaj mu di ko jox muy nangu loola sunu borom ànd na ca te nag danaa leen xamal dara tuuti nag yàlla mi nga xam ne moo sàkk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jugu fi du fi jug mukk ci këru àddina keroog ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jugee Makka baytullaahil xaraam daanu ji baytul muqaddas jugu fa da nga yéeg wuti boroomam bay wàtte julli yi juróom dañ naan julli yi juróom waaye julli yi juróom fukk lañ waroon a wax xoolal yonent yàlla Muusaa la dajeel mu ne ko sa xeet wii dañuy ñàkk jot ëllëg te juróom fukki julli bari na ci ñoom dellu ci sa boroom mu wàññil la ko may leen tuuti àggale suuf rek nuyoo bi day tax a kii àggale suuf bu noppee dana saafoonte bu baax a baax bu soobee yàlla dégg nga sëñ bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu ci boroomam ay yooni yoon sunu boroom di wàññi juróomi julli ba juróom fukki julli ye woon doon lu dul juróomi julli kon wàññi na si ñaata ñeent fukki julli ak juróom wàññi na ko may ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ko ànd ak moom dama bëgg ñu dégloo de li may def liggéeyu sëñ Bamba ak Cheikh Rafa la damaa bëgg bu ñu koy defati ñu ne tekk di déglu te xam ne sëñ Tuubaa ngi suñu biir yàlla ma wàññi woon ñeent fukki julli ak juróom nag te wàññi ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ko ànd ak moom mën naa wàññi nag juróomi julli kese nag wàññi ko Cheikh Rafa ak ko ànd ak moom neel ma wax naa dëgg kon li nu fi dajale tey jii dama bëgg ñu xam ne lu rëy la Serigne Cheikh Khady mii wootewul caaxaan man duma ànd ak ko caaxaan damaa defaru ba noppi yàlla xam na ko wax na ko léegi kon su ma àndeek moom bàyyi sama yitte du ma dugg ci caaxaan damaa bëgg lii muy def na ñëpp àndandoog moom ci gannaawam ñu jàpp ko bu mu doonati àjjuma kese nay doon weeru koor wépp bu déwénee nan ko fas yéene borom Pastef sëñ Bamba nee na taalibe bu am Pastef lu mu bëgg am dana ko am fu mu bëgg àgg dana fa àgg xam nga li am solo mooy Pastef Cheikh Ibra Fall Pastef la am yoonu murid wii du xëy laa xaala ku ci am ndomb ak tànk Pastef la ko may diine lislaam sax du dégg ñu naan diw xëy laa xaala Ababacar Sadiq la ñuy wax bi fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee moo diju xam nga lu ko ko may Pastef moo ko ko may Omar Alioune Ousmane xulafaa rashidina yooyu danoo jëf ci yoon wi kon nag bu fekkente ne ñun dañoo ay taalibe wax ne danoo bëgg Cheikh Ibra Fall gëm Serigne Touba nekk ci réew mii dafa am lu nu njëkk indi daaru dunya bi ñu daataan dikk ci réew mii lan moo nu indi daaru dunya wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni ñuy jaamu sunu boroom moo nu indi adduna te loolu nag moo jiitu nag li nu indi nag France gii nag kon loolu dañ ko bàyyi xel ñun danoo jaayante wax ne su loonu digal ñu def ko loonu tere fas yéene woon sunu tànk jaari ca ñuy woote bis bu toll nii ci réew mii kenn ko ci nekk loo am lépp war nga ko caa def sa jot bu weeru koor bi dikkatee waratoo am wenn jot wudul liggéey bi dugal na ko léegi nag ci biir muy kër Cheikh Ibra Fall bu ne kër Cheikh Ibra Fall nag waañ lay doon ci kër Serigne Touba danoo bëgg lépp loo xam ne njabootu sëñ Bamba gi ak kër Serigne Touba yi ci France dañ koy jëfandikoo
muy génn ci waañu Cheikh Rafal bi loolu nag lay tax mu mën a nekk ñun dongo yii nga xam ne dégg nga dañuy tudd di tudd Cheikh Rafal ñoo war a takk suñu digg nag taxaw ci nag yàlla ci yàlla dimbali yàlla mi yor xéewal te comme jox xéewal nga yor ko yàlla ne cas xéewal jox nu ko ba mu doy fi ñu toll sëñ bi dongo yii li may wirti wóor mooy seen yéene ci liggéey bi xam naa ko kenn koo ci làmb yéene ju rëy la àndal waaye nag yàlla ci yàlla tofal nag ak man sunu borom mi nga xam ne ku mu man loo nga man yàlla na nu man loo te bu nu man loo ba noppi nag yàlla na nu jëfloo jëf joo xam ne da koy gërëm te barkeel ko xam nga ay milliards ak wér taalibe sëñ Bamba ak Cheikh Rafal yi ko war a am ndax buñ ko amee duñ ko mooyoo yàlla ba mu jeex dañ koy jaamoo yàlla ba mu jeex yàlla nañ ko yàlla jox yàlla nañ ko yàlla jox danoo wax ne nag bis boo amee yéene jëf lu baax suñu borom ci mbaax gi bindal na la ne jëf nga ko ba noppi jox na la yool bi boo demee ba ca kanam nag mu yëkkati teraanga jooju nag jox la ko nag nga am fit wa ak ngor ga ba jëf ko mu fulal la kon yàlla na àgg ci ful googu yi yàlla mi nga xam ne ku mu fulal rek nga fulu yàlla na nu fulal li ci des nag lu may wax la ndax waxoon naa ko ba noppi lu may waxaat rek la dama bëgg ñu àndandoo te doon benn te xam ne Baay Faal yombut doo tooñ ci sa loxo doo tooñ ci sa làmmiñ ku la tooñ nga jéggal ko ku la yéenewul dara boo amee jox ko ku la foñ nanguwut a xam foo dëkk boo amee jot demal seeti ko lii kat moo di Baay Faal bu sëriñ bu wootee nga ne bismillaahi def ca fas yéene caay def loo man ak loo mënul waaye Baay Faal sëriñ wax na ko léegi du sëqal njaañ guddal kurus réyal mbubb wër di yalwaan Cheikh Ibra Fall mosu yalwaan Cheikh Ibra Fall daawul yalwaan bu ne yalwaan ba pare ba ko féetale Cheikh Ibra Fall liggéey la daan def dafa liggéeyal yàlla ba sëñ Bamba gërëm ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam gërëm ko yàlla mi borom jaam ñi gërëm ko bërëb yi mu doon liggéeyee gërëm ko sëñ Bamba seexal ko mu ànd ak mbooloo mu rëy ànd ak xéewal yu rëy di liggéey sëñ Bamba di ko jox kon ku mel noonu soo koy tuddoo da ngay liggéey am na benn bis sëñ Cheikh Mbaye Yaaram waxtaane na ko te kooku lu mu wax lu wér la am na dongo boo xam ne dafa daan dem ci marché bi bu demee yelwaan ñu jox ko ay ganaar jox ko xaalis jox ko dugub jox ko lu ne mu gàddu indi kër Cheikh Rafal frontière bi nga xam ne moom la Cheikh Rafal di waxee ak mbooloo mi mu waa fa ba mu ubbi mu nuyoog moom saafonteeg Cheikh Rafal daal di koy jox dégg nga maam mbir yi mu ne ko lii lu mu doon lii moom bari na di yaa ko indee mu ne ko waaw waaw mu ne ko lii foo ko jëlee mu ne ko dama ko doon yelwaan mu ne ko yaay doon wër naan ana koy defal yàlla ñu lay jox ngay indi mu ne waaw Faal mu ne ko waaw bis bu yàlla dee fay ñi daan defal yàlla yow looy fayu dem leen liggéey gën a wóor kon nanu liggéey nanu bàyyi topp nit ñi di leen bëgg a rey di leen laaj loo xam ne ñooy fayu de ñun nanu liggéey bay jëf ña loolu la ñooñee jëf kon Cheikh Rafal foofu la taxawoon mës ta nangu lu bon mësu koo nangoo jege bu kenn di tox sam tox yaa xam cigarette ngay tox yaa xam lu bon ngay tox waaye loolu àndul ak Cheikh Ibra Fall wax na doom lii yokku wu ma ko dama koy wàññi ko dong koy root te feesal go di tànk di tuur kañ ngay feesal cigarette nag moo ci yéesati nag ndax nee na puun sax dégg nga moom am nañu am sañ-sañ bi keroog bu mu dégg ne dongo yi am nañu ciy puun am nañu ciy tox ndax dañ ne ko kat yaa nu yobaloon ci guerre ba ñu dem ba du demee am na dongo yoo xam ne cigarette bii doon ko fa jëfandikoo na nasaraan sa am nañu ko indaale ci réew mi nag faal mu ne xéexée bisimilah jàmm nan ma leen wool ñu woo ñëpp ñu dikk ñii indi puun ñii indi gënn ñii indi paquetu cigarette yi ñu juur ko ci kanamu Cheikh Rafal ba mu toll nii ba mu mel ne këll bu rëy mu ne bisimilah jàmm lii lépp ngoon ci daara jee ñu ne ko waaw faal mu ne bis naka tey nag na dakk nag ku koy def kat doo ma gis doo gis sëñ Bamba nanu waxante te dëgg la ñuy waxante bàyyi leen topp sunu bakkan bii nanu bàyyi topp sunu bakkan bii nanu bàyyi sunu bëgg-bëgg ngir bëgg-bëgg yàlla képp koo xam ne bàyyi ngi sa bëgg-bëgg ngir bëgg-bëggu yàlla sunu borom bii bis bu dikkee sa kaw da nga tedd terle. Sëñ Mbacke mi ngi ma bàyyi Sénégal mi ngi si jàmm incha allah moo ak Serigne Saliou mooy
sàngara waxi noppi sàngara la ma ne waxi noppi mooy umul xabaayis ñaaw tef yëpp moo ci bon moo ci gën a yées nan ngay bëgg a tuddoo Cheikh Rafal di naan sàngara di tox yàmbaa ba pare bëgg yëkkati turu yàlla bi soo yëkkatee turu yàlla yi ba malaaka yi ne jalañ sa biir di fuun sa gémmiñ gi ngay tudde yàlla mu rax xeetu sàngara dañ lay jëppi yàlla musal ci ko malaaka jëppi loolu du sunu mbir taalibe Baay Faal du njaaloo day gis ko mu bëgg takk ko nan waxante dëgg bàyyi leen gis nga àjjana ko loo ko bëgg a yombal moo la ko bëgg a xañ sëñ Bamba lu neen la daj bi mu daataan am li mu am Cheikh Rafal lu neen la daj bi mu daataan am li mu am ñooy ay gone yu xonq cooy di def lu nu neex lu nu am def ci sunu bopp nekk ci sunu bopp suba ba ngoon sëriñ bi bu nu gisee kenn xamul kañ la ñu gisati nanguwul koo jox sunu lenn lu nu gën la lu ne def ko sunu bopp bëgg na ay Baay Faal lanu nanu bàyyi caaxaan bi nanu bàyyi caaxaan yi man duma ànd ak koy caaxaan te nag nit bu la bëggee dimbali dalay wax dëgg Cheikh Rafal li muy wax lu wér la Sëñ Tuubaa li mu wax lu wér la dafa wax ne sama taalibe day texe àddina ak alaaxira wax ne sama taalibe ñee laaj ci bàmmeel duñu leen gis wax na sama taalibe buntu mu fëgg fii mu ubbiku yowmal qiyaam waxi noppi waaye kan mooy taalibeem léegi loolu mooy mbir mi kookoy loolu mooy mbir mi am na kuy tuddoo sëriñ bi te fekk te dégg nga am la ko tudd long ca nga yam sëñ bi dafa ñaan yàlla te li mu ñaan yàlla lu wér la taalibe dëgg du soxor du siis du iñaan du nay du bon kon bu fekkente ne ci biir taalibe yi am na ñuy siisante wala ko mel ne sëñ Cheikh mii yëkkati lu toll ne kër Cheikh Ibra Fall fii am ñu ko ciy xeex ñooñu dañ seet seen bopp te xam ne nekk gunu taalibe sëñ Tuubaa ñaan na ko yàlla te yàlla may na ko wajal qulubana ala tawaddudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xataa nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin sëñ Bamba dafa jàkkaarloog yàlla ne ko maa ngi lay ñaan samay dongo bu nu siisante bu nu iñaanante bu nu soxorante bu nu boñante nanu bokk bëggante soppante wóoronte doylonte lu nu am bokk ko waaw léegi ngay woote na yow dégg nga maam taalibe sëñ Bamba nga te yooyu nekk goo ci biiram kon yaa koy tuddoo waaye dugg goo ci biir ndax sëñ Bamba li mu ñaan yàlla may nag ko ab taalibeem du mel noonu ku mel noonu bokk goo ku mel noonu dugg goo kon nan seetaat suñu bopp nanu seetaat suñu bopp sëñ Bamba lu ne daj na ko léegi la yëf yi neex kenn koo jub ndegg maam mu jox la loxo waaye ba muy liggéeyam bii kenn fekke wu ko ku naan amin sax nekkoo fa daana toog mu jàgg mu ne kii sama diggante ak sama borom ak tubaab bii ak saa bokk yii sëñ Bamba daan wax loolu ñu ne tekk di ko déglu mooy man mii damaa ragal lu sama borom te tubaab bii ragal lu sama jëmm ji te saa bokk yii ragal lu tubaab bii xanaa léegi lañ fi neex sëñ Tuubaa dong moo liggéey bi defar Cheikh Ibra Fall nag ba muy prototype mu teg ko délé ne leen kenn du jar yu ci mënta yoroo bagage Cheikh Ibra Fall fi mu toll jamono dafa toll foo xam ne danoo war a xool kan mooy Cheikh Ibra Fall wan doxin la daan doxe nan la daan jëfe bu nu ko mënee te góorgóorlu ca danañu jariñ sëñ Bamba amul sikki sàkka moo yoon wu gaaw wi mooy yoon wu gaaw wi mooy yoon wu sell wi Baay Faal dëgg xoola Cheikh Modou Abdoulahi musal bax yu foor kaala woo ko jëkk teg sàmba sembeem di xeeñ lu neex sikki lay xeeñ du xasaw mukk du tilim mukk booy wax du mel ne man mii ndànk lay wax booy dox day ndànk lay dox ba pare di jëf-jëf yu rëy Baay Faal la ngoog waaye bu la Baay Faal réeree seeta Cheikh Modou Aminta Fall mosoo ko gis mu sol yu salte wala yu xeeñ wala yu tilim Cheikh Ibra Fall ba muy tër bi yiw kenn gisu ko ma nga ci àll ba kenn gisu ko te weesuwul ñetti at xool li nataal yi mënu bàyyeel mooy bi mu taxawee ca baraag bi taalibe yi nekk ci gannaawam ba sunu jamonoy tey jii à l'aube du 3e millénaire foo ko sole mën ngaa dem Palais mën ngaa dem Touba. dëgg la tol gu jekk la sol keroog ba sëñ Bamba ñëw mu koy gunge xool leen li mu sol cew li fab loxo yi boot ca gannaaw ba sunu jamonoy tey jii foo ko sol dem te foo accident nga ñu ne la bismillah tafaddal kon nanu bàyyi yii ñuy def ñàkk julli ak ñàkk woor doy na tuuma buñ ci dolli leneen nan bàyyi tux mi nanu bàyyi naan sàngara si
nan bàyyi njaaloo gi nanu bàyyi sàcc gi lii ku koy def kat sa bopp ci nga nekkoo ci keneen Cheikh Modou Abdoulaye mii dana gis ku yor njaañ ci biir tool bi mu woo ko ba mu dikk mu sukkuloo ko wat ko ndax looloo koy jariñ gis keneen ko yor mu bàyyi koog moom kon mbir mi dangeen ko yóbbu ca paaka ba paaka lu mu ñaw mën nga cee dem àjjana mën nga cee dem sawara boo yoree paaka bu ñaw ku yëngu nga bojj ko ku yëngu nga dëbb ko di xotti mbubb jaambur yi di addu kalpe dégg nga am nit ñi sawara nga jëm waaye su fekkente ne danga ko yor kuy dagg pom nga daggal ko ku bëgg a rendim xar nga rendil ko ci ku ne bëgg a agressé nga taxaw di nga ba du ragal dellu gannaaw àjjana nga jëm kon mbir mi nan ko xool te xoolaat ko jot na ñun ñii tey jii danoo war a fees dell ak leer yàlla yi fees dell da nga am anwaarullahi fees dell ak ngëneeli yàlla yi ba ñu xonq ñi fi nekk ñëpp di rukki koo woo mun a faal baa mun a mbàkke bu amagul des na sunu liggéey des na kër Cheikh Ibra Fall gii nag man damaa wax ne taxaw na ba noppi mbaarum Cheikh Ibra Fall la Cheikh Assane Fall daana wax ne mbaarum Sidi Ibrahima mii ko yaakaar ne dégg nga maam sa gilinte ko téye rocce taxaw fee ku ci dox ku ci def dana dox ku ci deful dana dox gaaw leen def ci ñu sagale leen ko Cheikh Ibra Fall la ñu wax ne li ñu koy bëgg a defaral ci fii waañ la ci kër Serigne Touba Serigne bi wax na ko donc étudiants yi bari nañ fii te étudiant dooleem bariwul kuy doog a dikk jaaxle amoo foo lekke boo dikkee fekk di nga maam ñuy togg ko yàq kër Cheikh Ibra Fall da ngay dugg ko génn ñuy togg ko yàq di xiima ka riim di sottee ko durus kër gaa ngoog danay dugg ko génn nit ñi dañuy dugg ko génn ñuy togg ko yàq rek waaw di xiim ci ataay ji ak café gii duñu xiim sàngara déet di riim ci xasida yi ak si karsi di sottee ko durus nag lii mooy kër gi kilifa gu fi ñëw ñu teeru la taral la booy dem ñu gunge la ku fi toog ba mu jàgg da nga am àddina jàpp la nga am foo fanaan donte benn semaine la wala ñaari semaine ba lenqliku am foo dem ku jógee réew ma dikk bëgg a jaaxle amoo foo fanaan ñu téye la dalal la fital la ba nga gis say bokk ba nga gindiku dem ca sikkar si ñu koy def guddi ak bëccëg Baay Faal danoo wax ne dafa war a téye ay cëram botu ci mooy yàlla waaye làmmiñam wii na góorgóorlu ba moom sàggan ci sikkarullaahi lii moo dégg Baay Faal ñu war a am nag saal bu mag ci biir kër Cheikh Ibra Fall googu di saam faal ca kaw booleeg suñuy xiin waaye at mu jot xool leen liñ fiy def ci cant di ko jox ay naar yi nga xam ne ñoo moom saal yi buñ ko doon dajale nan toog juróomi at kese ne li ñuy def di ko fay naar yooyu ci saal yi ak tubaab yi nan ko dajale def ko ci kër Cheikh Ibra Fall gi su boobaa waxuma la kër Cheikh Ibra Fall gi waaye kër sëñ Bamba ga ca taverne kër sëñ Bamba gee ca Olne kenn dootu fa tumuranke bu soobee yàlla ndax lu fa war a dem danañ ko fa def bu soobee yàlla kon nag na ngeen góorgóorlu baat bu baax a baax te xam ne la doctrine du Baye Fallisme c'est pas la facilité le Baye Fallisme c'est la forme la plus parfaite du mouridisme c'est la forme la plus parfaite du mouridisme waaw dëgg laa wax kay du dëgg un Baye Fall ne doit jamais causer de tort à quelqu'un ni par la bouche par la langue ni par la main c'est la sagesse permanente la paix et l'amour tout ça dans la discipline travaille comme si tu ne devais jamais mourir mais prie Dieu comme si tu devais mourir demain et tout ce que tu dois faire pour Dieu tu dois le faire comme ça se doit da ngeen di déglu li may wax di mbaa ma noppi Baye Fall toute chose qui mérite d'être fait mérite d'être bien fait Baye Fall noonu lay doxe lépp loo xam ne warees na koo def bu ñu demee ba nga xam ne lii mënut a ñàkk na murute baa ñu ba ko waaye Baye Fall du defantu Baye Fall dafa war a xam Baye Fall du warut a doon ab jaahil parce que bis boo demee ba loo réere woon mbir nga xam ko yokk nga dès que l'inconnu passe au connu l'état mental s'améliore kon danoo war a xam nag ba xam jeex nag xam yàlla ca gën nan góorgóorlu ba xam suñu borom maarifa sunu borom xamal la tuuti ci boppam moo gën nga jeexal téere yëpp mën ngaa jeexal téere yëpp ba pare def kàccoor
bu ne alxuraan dégg nga xëcc ci saar wi bu ne addis nga dugg ci biir addis yi téere xam-xam bu du wax dégg nga génn paas ba génn alinéa ba génn ligne ba pare dégg nga am di kàccoor buy tox ka naan ak doxaan waaye bis boo demee ba maarifa dugg ci sa biir xol bi nga xam yàlla nii ngay def ba ko la jege def nii jub xocc. Donc la vraie doctrine du baïfalisme c'est pas le fait d'avoir des dreadlocks uniquement, d'être sale, d'être un mendiant tout le temps. Yadul oliya xayrun min yadi sufla. Alxuraan nee na loxo biy féete kaw mooy sanguk biy féete suuf. La main la plus noble c'est celle qui donne, non pas celle qui reçoit à chaque fois. Voilà le baïfal, toujours prêt à servir la cause de l'humanité. Quelqu'un qui cherche à te nuire, cherche à l'aider. Quelqu'un qui veut ta perte, qui veut que tu échoues, fait tout pour l'aider à réussir. Quelqu'un qui te boude, qui ne veut même pas savoir où tu habites, si tu as le temps, visite de courtoisie, va le voir. Quelqu'un qui te cause du tort, tu lui pardonnes. Et toi, tu essaies de ne pas causer de tort à quelqu'un. Donc le ndigal, c'est ça le ndigal. C'est pas tout prendre pour nous et laisser les gens mourir de faim, mourir de ceci, de cela. On ne doit pas laisser quelqu'un sans abri, sans l'assister. Nous ne devons pas non plus laisser quelqu'un qui a faim sans l'assister. Voilà le baïfal. Nous ne devons pas laisser quelqu'un dans le stress, dans l'ennui, dans la peur, sans l'accompagner jusqu'à ce qu'il redevienne lui-même un humain digne de ce nom. Voilà le baïfal. Quand tu es avec lui, tu te sens fort. Quand tu es à côté d'un baïfal, tu te sens fort. Tu te dis que moi, j'ai tout ce que j'ai besoin. Je suis dans la béatitude. Voilà pourquoi le baïfal, il est toujours en sourire. Regardez les photos de Cheikh Ibra Fall, il est toujours en sourire. Parce qu'il a déjà atteint son but. Alors nous, on n'a même pas encore commencé. Et on fait tout pour nous assombrir. Non! Sortons de la nuit noire. Allons vers la lumière. Cheikh Ibra Fall est là-bas, il nous appelle. Il faudrait qu'on sache comment aller répondre à cet appel-là. On disait que dans Alimul Arwah, avant d'être ici, dans Alimul Asbab, Allah subhanahu wa ta'ala, il a demandé à Cheikh Ahmadou Bamba, va et puis propage l'islam, fais l'appel. Et quand il a regardé à sa gauche, il a vu Cheikh Ibra Fall, il lui a dit, va, quand lui, il appelle, tu leur dis comment répondre. bi mu yónni Sëñ Bamba ne ko demal boo demee na nga woote ji Cheikh Ibra Fall la gëdd ne ko demal bu kii wootee nga wax gaañu nu ñuy wuyoo kon Cheikh Ibra Fall moo jar a xam nanu xam Cheikh Ibra Fall mooy nan bu nu ko xamee rek jariñu maa ngi leen di jéggalu ci waxeen wi su ma waxee nii yéene ji moo rëy li ma yéene sama bopp lu këpp laa leen yéene bëgguma kuy nekk ci mbir te doo jariñu te Cheikh Ibra Fall njariñal kese la kon laa tudayyiqu awqaatakum, ne perdez pas votre temps. Perdre son temps, moi, suivre quelque chose pendant 5 ans, 10 ans, 15 ans. Un jour, on te dit, mais écoute, hein, désolé, tu n'étais pas sur le bon chemin. Donc, avant d'agir, il faut savoir d'abord. C'est qui Cheikh Ibra Fall? Nous l'aimons. Si on aime quelqu'un, on doit lui prouver qu'on l'aime. Je t'aime. Mais bien sûr, d'accord, mais donne-moi des preuves que tu m'aimes. Nous aimons Cheikh Ibra Fall. Alors essayons de marcher comme il marchait. Essayons de vivre comme lui. Essayons de pratiquer comme lui il pratiquait. Peut-être qu'on ne pourra pas faire comme lui, mais ce sera notre idéal. Cheikh Ibra Fall, nous ne pouvons pas faire ce que tu as dit. Donc, nous vous remercions. Parce que dans ce mois béni, vous avez laissé toutes vos activités. Vous êtes venus avec votre porte-monnaie. Quand on parle, tout le monde est là en train d'écouter. Ça veut dire que vous aimez Dieu.
Ça veut dire que vous donnez du respect à Cheikh Ahmadou Bamba et à Cheikh Rafal. Que cette paix-là, et que cette miséricorde-là, et que cette baraka-là descendent sur nous. Amin ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran athiran daiman abadan ila yawmiddin. Yassir ya muyassir al-asir. يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا وهب لنا في الدارين توفيقا لازم التيسير آمين ببركة أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي نفعنا الله ببركاته بركة الشيخ رفال وحنا ندوغ yi nga xamne seigne Cheikh Fall Khady Gueye mom Cheikh Modou Abdoulaye moko jité fépp fo xamne kër Serigne Touba la auto yaangi taxaw donga yaangi takku booli yaa nga ne ñuy defar fas nañ ko faa yóbbu waxuma sax kër sëñ Touba yi waaye njabootu sëñ Bamba gi fi nekk te nekk ci kër ñoo xam kër taalibe la wala seen këri bopp yi la dañ ko boole ci kër sëñ Touba yi sëñ Cheikh mii dafa bëgg ñu noo ànd ak soxna May mile mu jiite jigéen ñi ñu yóbbu liggéey bi kon kër sëñ Touba gi nga xam ne moom lay wax kër sëñ Saalixo ca taverne te mu waxoon na nañ ko tuddee këru lislaam fas nañ fa yóbbu ay ndogu kër gi ñu naan kër Cheikh Mouhamadul Mourtala moom sëñ Bamba te ñu tudd ko kër donga yépp nekk ci Aulnay Souba fas nañ faa yéene yóbbu ndogoy sëñ Touba yi ndogu Cheikh Ibra Fall yi sëriñ Xabaan Fall Mbàkke sëñ Xabaan moom doomu sëñ Fallu Mbàkke waaye way juram ci kër Cheikh Ibra Fall la bokk mu tax ñu ne sëriñ Xabaan Fall Mbàkke sëriñ sëñ Rahman Mbàkke fas nañ faa yóbbu moom fas nañ faa yéene moom tamit yóbbu ci ndogo yi ak soxna moomi Mbàkke moom sëñ Abdul Qadir Mbàkke ak soxna moomi Mbàkke moom sëriñ Moussa moom sëñ Basiru Mbàkke sëriñ Jili Mbàkke ibnu Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi ci dëkk bii fas nañ koo yóbbul moom tamit ay ndogo waaw soxna Asso Mbàkke ibnu sëriñ Soy bu Mbàkke mi ngi ci dëkk bi moom tamit bëgg nañ faa àgg yóbbul ko ay ndogoom nii daal mooy liggéey bi tom ab tàmbali nag nu mu gën a tomorankee ci la gëne tey bu ñu jugoon rek millions yi daal di sotti ko ak milliards yi dégg nga maam ñu koy def bis bu nekk day xaw a doy waar bi mu koy tàmbali lu metti la waaye léegi mel na ne mi ngi bëgg a woyof dañuy ñaan sunu borom ñu dem ba muy bis bu ne ñu dem ba mu jàgg sax nag fa muy 360 jours sur 360 jours celui qui a faim qui arrive kër Cheikh Rafal il trouve de quoi manger celui qui est dehors qu'il soit abrité celui qui n'a plus rien à mettre sur lui qu'il trouve des vêtements sains qu'il soit vêtu dégg sëñ Moussa ndeysaan ah celui qui est dans le besoin qui a besoin peut-être d'un coup de pouce ne serait-ce que financière qu'il soit possible de le soutenir. Donc, ce que nous voulons ériger ici, à Paris, que Cheikh Ibra Fall, la maison de Cheikh Ibra Fall, ce sera au service de l'humain. Même lui, qui est à l'origine de ce projet, il n'a pas une signature sur le compte. Si tu voulais lui donner quelque chose ici, ce soit de l'argent, il te donne le numéro de compte, tu vas le mettre là-bas. Et il y a 4 signataires. Et lui, il n'est pas dans ces signataires-là. Et pourtant, il est à l'origine de tout. Maman Moko Iligaylo. Donc, voilà notre patrimoine à nous. Kër Seigne Bamba, Kër Cheikh Ibra Fall, c'est pour Sangassi. C'est pour la famille de Cheikh Ahmadou Bamba. Nous les laissons là-bas. Nous ne faisons pas de Kër Cheikh Ibra Fall, ce sera nous, notre maison. Nous devons nous faire des choses. Nous devons faire des choses. Nous devons faire des choses. Yalla nako yalla saxal yalla nako yalla saxal kenn ku nek bo ñaané ma ngi dagaan ci yeen ñi ndax ñu sel ñe te bax bëgg Seigne Touba ko mu nek ci mom bo ñaané mu nangu. Moi je suis sûr qu'il y a que des gens purs dans cette salle. Donc je vous sollicite quand vous êtes tout seul ou toute seule
faites des prières pour que la maison de Cheikh Ibra Fall soit ce projet là aboutisse ñaan naa leen ko doroy Cheikh Ibra Fall allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. kon nag ñu ngi delloo kàddu gi Serigne Cheikh Issa mi Cissé di gën a santaat tamit liggéey bi nga xam ne nii Serigne Fallou Bamar mii nga xam ne moom mooy jëruñu liggéeyu kër Cheikh Ibra nga xam ne moom laa dénkoon liggéey bi moom laa ko dénk ba léegi muy taalibe Serigne Fallilou Fall moom Serigne Modou Moustapha Serigne Fallou nekk fii ci hôpital bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko te yàggal ko suñu kanam moom ak sëñ Aliou mii nga xam ne nii Baye Fall la moom it sëñ Aliou mii nga taalibe Serigne Fallilou Fall la dëgg yàlla saa su ne ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi mosuñoo dellu ginnaaw di jël seen alal di ko def ci liggéey bi ba ca salamatan lan dooroon liggéey ba di ko togg foofee di koy jaayante di ko yóbbu muy sëñ Fallou di Aliou mosuñoo nelaw guddi di ko def raxlan bëgg lu baax xeeñtu tànk Cheikh Rafal yooyee moo Baye Daouda Camara mii nga xam ne moom taalibe sëñ Cheikh Fall ndigal la moom mii waa Mali la sëriñ Cheikh Fall ndigal la yaakaar moom mii laa gën a boole ci ñi nga xam ne nii bokk na ci ñor signature kër Cheikh Ibrahima Fall moo ko sëñ Fallou mais kon liggéey la boo xam ne liggéey suñu borom taal ko taalaa la liñ ci jublu mooy amal fi Cheikh Ibrahima loo xam ne ni taalib yëpp ay jëriñ ñun tedd nañ ba pare waxaan naa ko waxate ko kuy sa maam Cheikh Ibra dara manqué wu la foo toog xéewal dafay ne ndax Cheikh Ibra da koo liggéey ñun fu ñu toog ñàkkuñu dara fii ma dëkk fii ci Paris ab studio la 600 € laa fay def naa fa atum yàlla dara manqué wu ma fa dong yi dañ fay ñu kulle yow mi ñu leen di togg di leen jox ku jaaxle ñu wutal la foo dëkk di may wax tamit dafa am solo dong yi am na ñoo xam ne dañu di ci jafe-jafe te du fi jóg te loolu di alali sëriñ bi bu ñu sàgganee ba dong yi am ay jafe-jafe ba nekk leneen am na responsabilité bi ab sëriñ lu ñu koy toppee du li sëñ Fall waxoon maay doomi diw nuru sa bàyyi gën a wóor doomi diw ràkkal jamono ji ni xew léegi dañuy nekk nit ñu foo boo ñimee dëgg duñ ànd ak yow dëgg nag boo ko wootee dañuy daw Cheikh woote caaxaan la gën a mën tey bu ma xëyoon woote man sëñ Cheikh dina cant Cheikh Ibra Fall ñëppay ñëw indi koppar fees fa del ñuy lekk ka naan te buñ xëyee surtout Cheikh Ibra Fall dina ñëw fii wala sëñ Bamba du am fu mu fanaan sëñ Issa Cissé mii ma leen bëgg a présenté nga yoonu yàlla du caaxaan doomu sëriñ moto laa defee ñëw daaw sëñ maam Samba Mbacké woote na sax téléphone ci ay taalibe ci dëkk bii xam na fii nit ñooñee nanguñu koo jëli mu dugg ci siitu kër Cheikh Ibra Fall gi fa mu dem ñu ne ko am na de surtout maam Cheikh boo xam ne nee na Paris ma ne moom nee na daa bëggatu kër maam Cheikh Ibra Fall woo ko ba xam moom ba xam ginnaaw moom nee na bëgg na kër Cheikh Ibra dina la war a dalal xanaa sëñ bi woo ma min wi ci guddi yoruma sax daa mat ne ma damay teew moo parnasse te damaa bëgg fu ma dal awma fu ma dal ci doomu Cheikh Modou Mouta dal waxuñu pour ay politique ñun xaq lañuy wax ku deeg sa bàmmeel seex bi woo ma daal di jóg ci guddi gi jël taxi teew ca kaar ba jël ko indi ko jox ko sama néeg mu tëdd ci biir may fanaan ci biti Cheikh Issa mii laa woo keroog damaa sax sëñ bi dafa maa yónni na ma demul fexe ba ma nu ma mën a fajoo ndax damaa tawat loolu ma tax ma gën a toog fii man ne waaye sëñ bi man day jaaxle naa man yoruma xaalis te xaw ma ni may def ba sëñ bi faju te foofu ma wuti ko sëñ bu loo ko bëggal dana ne ma xëy dem dugg Château Rouge di dox di xool nu may lijjantee sëñ bi mbirum pañ mi ndax yu ay kayitu dëkk bi Cheikh Issa daw dab ma ne ma sëñ bi daa am xasida gu may wut jaale batul boobu mu ngoog jaale batul bulóobu laa bëggoon noonu lañ xamante ma ne ko waaye yow sax man dama laa soxla man daal sëñ bi doomu Seex mu du ma talaale sa kër ga te daa am ndigal lu ma jox léegi lii la mun na ma man sëñ bi ci médecine laay yëngu sa liggéey maam bii nag jaayante naa ci lenn sang bu fi ñëwati ci njabootu sëriñ naa ko yëg ci wàllu santeem danaa def la ca war lépp moo jël sëriñ maam Samba
faj ko garab yéen ko traitement yi juróom benn weer la ay millions moo ko joxe Serigne Cheikh Bintou moom sama mag moom Cheikh Mour Abdoulaye ba mu fi ñëwee kasaalik tawat ja ko daloon la ca war lépp moo ko ci def ba ci centre ga muy takk 600 € la jar moo ko jënd ba ma ne ma sa kër maam gi maa koy jënd ma ne ko Issa nag bu ko def ndax loo xam ne ñëpp a ca war a bàkkeeru mu ne ma damay dem uti ko def ko parce que day war a am bu ma ko joxee ndigal tey barke sëñ Bamba mu dem génn kër Cheikh Rafal def waaye dama ne ko loo xam ne jaam ñee war a jariñu day nekk nit ñi dañoo war a teey bul gis gone rek ne gone la man Cheikh Rafal sey sama jëmbi wax naa ko ba tey sëriñ bi dagguma la sa waajur bu baax wi dama ànd ak moom ñu def tournée Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ànd ak loo war a mat juróom fukki wata ni muy def rek bu ñëw Dakar sama kër lay dal dana ànd ak loo war a mat juróom fukki wata boo waxee ne sax da koy puukaroo sama xol bi sedd ci guy dana am naa ndongo boo xam ne kenn Dakar bu ma àndoon ak téeméeri nit su ma demee danaa ndékki danaa añ danaa reer te sama dërëm du ci loolu nag maa ngi koy sant yàlla ma ànd ak moom ñu dem nag ndengam Linguère ak Barkéej gi ci Lincoln bi nga xam ne dongo yi nekk États-Unis ñoo ko jëndal mu may wax nag ci yoon wi nag yu bari nag bi nga xamee ne sëñ Bamba jógee na fi ci saayir Cheikh Modou Moustapha Mbacké moom Serigne Touba Mbacké sëñ Fallilou Mbacké moom sëñ Bamba war a taxawal jumaa ji am ci mag ñoo xam ne dañoo rocc ku taxaw file naan nanu xool ñaari gone nu ñuy def ak seen jumaa xam nga ñu ñaari gone yee sëñ Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Fall jumaa ji àggul waaye ni leen ma àgg na waaw kon kër Cheikh Rafal gi dafay àgg gis nga tey jii yow mii cheikh bi xoolal bu nu la bëggee jàppe gone Cheikh Rafal moo dul gone moo amul gone man sax duma gone maa leen wax lii man mii duma gone amul sikki sàkka kon nag kër gi dafa dana àgg ak jàmm parce que du ñun ñoo ko moom sunu baay moomu ko sunu maam moomu ko sunu donga moomu ko Cheikh Ibra Fall ko moom ëllëg dañ fi jóge yàlla na yéex kon kër Cheikh Ibra Fall la gis nga ko mel ne sëñ Issa mii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen danañ ca dugal seen loxo kër gi sotti sang yi di fi dikk ñu di leen di teeru di leen teral di leen gunge te loolu nag Fall sa ndam la jërëjëf moom mii nag dem na ba ca Sénégal dem na ba Touba dem na ba ci Serigne Sidil Mokhtar xamal ko loolu yi liggéey Cheikh Rafal bii ñu fi bëgg a def ne ko man de Mbàkke dama bëgg nga may ma kàttan kër maam Cheikh ga ñu bëgg ma jënd ko Serigne Sidil Mokhtar ñaanal na ko amiin kon amuñu sikk sàkk ne lii ñu bëgg dana am kon nag ñu ngi leen di xamal ne fépp taalibe nekk te nekk ci àdduna bi na nga ci jàpp def ci sa alal sëriñ Issa nag dina ci jàllale kàddu te di delluwaat sant soxna may mën a wàdd moom yi nga xam ni moom sëriñ Bàcc Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall mooy moo ko yor muy suñu waajuru jigéen def ñu maanaam defuñu ndey dañoo def ay doomi sëriñam soxna si bu ñëwee sax danaa bu ndogo yi lu xam ne lu mu jiite day ñëw ne ma sëriñ Cheikh nu mu koy defee lan mooy ndégal li te bu ko sooboon mu ne du ma ko defee noonu wala bu ko sooboon mu ne duñ ko defee fii waaye bëgg lu baax moo tax mu ñëw loolu di ko laaj kon ñu ngi koy sant bu baax moom ak soxna Aram Mbeng mii nga xam ne diir ba ñu doolee ndogo yi ba léegi moom ñu ngi ànd ak ñu ci liggéey bi jël alalam ak waxtoom ak taam lépp di ko ci def ak Baye Daouda Camara mi ak ñoom sëñ Moustapha Sylla mii nga xam ni daayira maam Cheikh Rahma Fall bi nga xam ni samp nañ ko fa fan yee ci sama diwaan muy daayira social man fu ma dem damay liggéey sëriñ bi dama leen dajale xale yi ma leen ay tuut tànk ngeen te ñëbbootu sëriñ bi dañ fiy ñëw te daratu sëñ Bamba la am na ñoo xam ne fiy ñëw di am jafe-jafe koppar paas sax duñ ko mën a am yeneen sëriñ yu siiw yi ñëw ñu jox leen ay milliards fekk dala leen ci hôtel yi seer yi hôtel yi 12 000 euros te yow doomi jaan la sëriñ ba ñëw ngeen di rang-rangoo ci hôtel ba te yow leer na ma leer yàlla sëriñ boobu bu tëddee guddi day nelaw rong di xaral te bu ñaanee yàlla du wuyu nga gis koo xam ne nag lu mu lekk sax du ko am ngeen xeeb ko xeebaate gi leen war a bàyyi te xam ne kenn ki mooy kenn ki muy sëriñ Bamba ak Cheikh Ibra yëf yi neex na ba noppi fu waay nekk mën ngaa woote liggéey bi nag samp nañ fu ne ay jëwriñ sëñ Kara mii moom seen Cheikh Fall ndigal la jëwriñ la ca Bordeaux lu ko waaye jox
dinaa ko yebal ci àdduna ci Europe bi yëpp ndax ba sëriñ Modou Aminta Fall doon santaane kër gi moom mi fekke na digal ko ñoom Modou Fall Kébé ak Ndiabi Guèye ñoom waa Lamp Fall production amul ndaje bu ma wootewul ñu ñëw toog ma wax leen ci kër Cheikh Rafal ñu ne bu ñu demee leen dellusi ñëwuñu mosuñ cee joxe 1 euro te ñu ngi jaay turu Cheikh Rahma Fall kuy jaay nag turu jàmbur war ngaa joxe droit d'auteur sa xanaa. sëñ Khalifa Fall nag nee na woon maa fekke fii ñëw na fii bàyyi Khalifa daa ñëw kër seeti sëñ Fallilou Fall ca hôpital ba ñëw gis affiche su ndog yi mu ne kan ma def jëf ju toll lii mu ne ko sëñ Cheikh Khady Gueye mu ne ko xanaa du Cheikh Khadim sama mos mu ne ko waaw Fall mu ne fa laa jëm de woo leen ma ko mu woo man fekk bis booba laa màkkaan ma tëdd ci guddi gént gi la mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw sama néeg bi sëñ Khalifa ne ma carte téléphone na ma Cheikh Khadim mën a Fall mu ne ma fone ma ne ko maa ngi ci kër ga mu ne ma yónnee ma sa adresse ma yónnee ko mu ànd ak Baye Fall ñëw moo njëkk a sanc ci kër ga njëkk faa fanaan def fa juróom-ñaari fan ne ma kër gii dana am ñii fi nekk na du ñuy Baye Fall ay Baye Fall dañuy dundee Cheikh Fall di defar ay tract di bubboo sëriñ bi di woote ay cant di laaj nit ñi ay xaalis te duñ ko def ci sëriñ bi kuy liggéey sëriñ bi da ngay aw ci tànkee sëriñ bi daan jaar. ak ça ku xool sëriñ Cheikh Jëmb Fall barki démb li ko sëriñ si di waxtaan diggal kër sëñ Bamba googu 4 milliards la defar na ko ba mu noppi ak 28 millions ak ay limu kaamil takku jébbale caabi jër. nee di weeru koor wii nag nee na saa su ma saa jub si day jot ndigal ci sëriñ bi ndax daan jot ndigal ci Serigne Touba mu sant ko ne ko mu sant ko ne ko damaa am gan damaa am gan gan gu màgg gan gu màgg lool di weeru koor muy weeru koor ma bëgg nga teralal ma ko ma bëgg nag nga teralal ma ko ndigal loolu daan jot ci ku baax ndigal loolu moom la daan jot ci ko baax ki Xaadimu Rasuul muy weeru koor muy weeru koor wi di shahru Ramadan di ndigal loo xam ne mu ne muy ndigal loo xam ne nag suñu borom da ci wax ne sunu borom bi nga xam ne mooy borom jaam ñi dafa wax ne bis bu umee bis boo xam ne yàlla def nañu day yebal malaaka yërmande yi dafa yebal malaaka yërmande yi ne ko seetale ma jaam ñëpp ba xam fuñ toll ci koor gi seetal leen ma jaam ñëpp ba xam fan lañ toll ci koor gi ñëw seet ñëpp nee nañ ñëw seet ñëpp nag ah nañu mu ne ko ah moom day nañu mu ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko delluwaatal mu ne ko kon delluwaatal nga xoolal ma leen nga xoolalaatal ma leen mu ne ko waaye de am nañu umul leen mu ne ko waaye am na ñoo xam ne ñoom umunu mu ne ko waaw loolu ñoo leen tax umuñu sunu borom mi nga xam ne mooy borom jaam yi laaj ko ne ko ñooñee ana lu waral umunu da ko jëkke ne ko ne dafoo jëkk nag ne ko gaa yooyu gaa yooyu di jéggal naa ñëpp jégal naa ñëpp mu ne ko waaye nag dafa am ñu umul waaye nag dafa am ñoo xam ne umunu mu ne ko waaye lu tax umuñu waaw mu ne ko lu tax umunu mu ne ko gaa yooyu de mu ne ko gaa yooyu de mooy gaa yi dox ci yoon ci yoon wi nga bëgg yoonu yàlla mooy gaa ñi nga xam ne ñooy dox ci yoon wi nga bëgg mooy sa yoon wi yow sunu borom mu ne ko bu ñu umee ba ngoon jot bu nu umee ba ngoon jot mu ne gaa yooyu de mu ne ko gaa yooyu de dañuy yor ñam yu sell dana yor ñam yu sell ndox yu tee yu sedd ak ndox yu tee yu sedd topp gaa yu umul topp gaa yi nga xam ne ñoo umoon ngir yàlla ngir sa jëmm ji ñu di leen ko jox ñu di leen ko jox ngir yàlla ngir sa jëmm ji yow yàlla mu ko delluwaatal ko mu ne ko kon delluwaatal mu ne kon jéggal naa gaa yu umul mu ne ko kon nag jéggal naa gaa ñu umoon ngir yàlla ngir yàlla jéggalaale ba jéggalaale gaa yu umul gaa yu umul ngir yàlla ngir yàlla ndeysaan jërëjëf mooy lii nag te dégg ngeen ko ni mu ko waxee weeru koor bi fukki fan yu njëkk yi njéggal la yeneen fukki fan yi ci tegu yërmande yàlla la yeneen fukki fan yi ci tegu jot sa bopp ci sawara la kon nag sunu borom du fay wax bàyyi jëf nee na moo tax nag sëñ Moussa Ka daal di sëñ Moussa Ka daal di wax ne sëriñ bi ñëw Jurbel sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram te dootul dem gàddaay nag këram te dootu dem nag guddeeg bëccëg ñam yi di ñëw guddeeg bëccëg ñam yi di ñëw jóge kër Cheikh Rafal sama turandoo nag jëm si kër sëñ Bamba nag Xaadimu Mustafaa ba Bamba xëy saa kumpexe rek nee nag ba Bamba xëy nag saa kumpexe nag waaw waaw réer nu rek
waaye mi ngi suñu biir nag waaw mi ngi ànd ak ñun raak waaw waaw mi ngi ànd ak ñun de kon nag sëñ bi li mu wax mooy dëgg nee na nanu bokk sant yàlla bu baax a baax ndax lii lii dama leen xamal mooy dëgg Cheikh Ibra Fall mooy dëgg. nee na mi ngi leen di xamal ne Cheikh Ibra Fall mooy dëgg ndax li Cheikh Ibra Fall wax ne. ndax nee li Cheikh Ibra Fall wax ne alxuraan ba mu daj. alquran karim ba mu daj Sëñ Bamba wax na lu tax mu jóg. Serigne Touba wax na lu tax mu jóg ak fa tax mu jóg. ak fa tax mu jóg waaye man Ibra Fall. nee na waaye man Ibra Fall alxuraan ba mu daj. alxuraan ba mu daj jëf naa la tax mu jóg. jëf naa la tax mu jóg waa sëñ bi xam nga loolu mu ko waxee la nee na alxuraan ji inna alladina amanu wa amilu ñi gëm tey jëf moo ci ëpp fop waaye inna alladina amanu wa qaalu ñi gëm tey wel-weli rek ne doo ko ci gis mukk jërëjëf Fall li ngay xamal daal. sëriñ bi daal nee na mi ngi leen di xamal ne képp ku ne ci dëkk bii. képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bii ku ne ci réew mii. wala nga nekk ci réew mi ci Europe. Europe liggéey bii. nee na liggéey bii nga xam ne sëñ Cheikh Fall Khady da koo jiite na ci jàpp. nee na nga ci jàpp nag ndigal jib na te xam ndigalu Cheikh Ibra la. te xam na ndigalu Cheikh Ibra Fall ndigal jib na nag ku ci jàpp. sëriñ bi mi nga wax ne ku ci jàpp sa aajo dina faju at sa aajo dana faju aju naag àddina ak alaaxira Fall jàpp naa ci waaye nee na jàpp ngeen ci jëfa des nag jëfa des liggéey bi daal mooy faj aajo yi. nee na liggéey bii pajug aajo la roof ci biir ci kattanu maam Cheikh Ibra Fall kër gi nga xam ne si tamit. nee na kër gii nga xam ne tamit muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu fi sumb. muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moom la fi sumb moom la fi sëñ Cheikh muy sumb. moom la fi sëñ Cheikh mi sumb jiite ko ndax lu mën a doon rek. ndax nee na kat lu mën a doon nag da nga koy jaar ci buntu ba rek. da nga koy jaar ci buntu ba nag ndax lii ndax nee na lii maam Cheikh Ibrahima moo ko sant. maam Cheikh Ibra Fall moo ko sant ngir mu liggéey ko. ngir mu liggéey ko ñun nag ñu doon ak njabootam. nee na ñoom ñii ñu doon ak njabootam xàmmee njaboot gi yëpp nag. xammee nag njaboot gi yëpp nag mboolem kër Cheikh Ibrahima dara ump ñu ci. mbooloom kër Cheikh Ibra Fall dara ëmp leen ci lu koy doxal. nee na lu koy doxal ak lu ko oyofal. ak lu koy woyofal ak ku jeexal sa doole. ak ku ci jeexal sa doole ñëpp xàmmee nañ leen. nee na ñoom day xàmmee nañu ñëpp ràññee nañ ñëpp. ràññee nañu ñëpp it ñu daa bokk ñu koy doxal. nee na moom mi ne dafa bokk ci ñu koy doxal dundeewul yoon da koy dundal. dundewul yoon wi da koy dundal dundewul yoon wi da koy dundal nañ ko fulaal. nañ ko fulaal te téye ko. te téye ko te bañ ko oyofal. te bañ ko woyofal te jàppee ko jëmmi sëñ Cheikh jëm rek. te jàppe ko jëmmi sëñ Cheikh Jëmb Fall suñ ko defee rek. nee na buñ ko defee li mu bëgg dana yomb. li nu bëgg dana yomb ndax keneen ku fi tànn jiital la tamit. ndax keneen ku nu fi tànn jiital la neneen ngay tudd ci Cheikh Ibra. neneen ngay tudd ci Cheikh Ibra doo tudd sëtam. waaye nee doo tudd mukk ak setam nag waaw te doo ko gën a jege moom bi. te doo ko gën a jege nag it nag kuy wàll yaat nag. kuy wàllu yaan sa nag kër daa tëgg. nee na sa kër daa tëggul nag waaw te ñun kenn ëppale wuñu dara. waaw te nag moom wax na ne nag kenn ëppale woon dara nag Cheikh Ibra Fall mooy lépp. Cheikh Ibra Fall mooy lépp taam nan ko mooy àdduna. mooy àdduna mooy àllaaxira. mooy àllaaxira moo ñu dimbali tey ëllëg. moom moo ñuy dimbali nee na tey jii ak ëllëg gënu jëm nañ ko bàyyi suñu bopp. nañ ko bàyyi ak sunu bopp bu ñu xool kenn. te bañ a xool lenn baa kenn waaw du waaye mën a nekk. lépp lu waay mën a ne loolee doy nañu. loola doy na waaye nañ féetewoo ci li ñu Cheikh Ibra féete la. nañ féete woo daal ñun ci li nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibra Fall féete la muy liggéey. muy liggéey ba mu bari. ba mu bari wala mu néew. mu néew nu mën a toll. ak nu mën a toll jël rek ko yët ko kër Sëñ Bamba. ñuy fab ko yóbbu ko kër sëñ Bamba loolu daal mooy ndigal li. loolu daal mooy ndigal li mbooloo mi nag. nee na mbooloo mi nag nañ góorgóorlu bu baax. na ngeen doollee góorgóorlu nanu doollee góorgóorlu bu nañ baax dollee góorgóorlu bu baax. nanu doollee góorgóorlu bu baax gën a boole suñu bopp. te gën a boole sunu bopp maa ngi leen sant yéen ñi fi teew ñëpp. nee na day mi ngi sant ñi fi teew ñëpp kenn ku ci ne. kenn ku nekk nag bu àjjuma ji dese booy ñëwaat. bu àjjuma yi dellu see jàmm bu nuy dikkaat da ngay daal sa mbokkum taal bi. na ngay indaale sa mbokkum taalibe mu ñëwul woon ne ko nañ dem ca faj aajo bi. ne ko nañ dem ca pajug aajo ga ilalaay Fall jërëjëf Serigne Touba la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha
ñan dem ci fii rek bâtiment bi fa la soxna si nekk. am daal jël daal jël daal.
Cheikh joxe na ngay joxe. Cheikh Diagne. ok Mbacke. depuis tey jii. maam Faty. waaw moom sëñ Modou Moustapha Mbacke. dañ toog jàkkaarloog moom. ak sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdoulaye Mbacke. ñaan yàlla ñu yàgg leen fee fekk. mu ànd ak wér ak jàmm dina béy rek. donc man sëñ Moustapha ne doon na liggéey boo xam ne. ñu ko fas yéene tàmbali. te ñaan yàlla mu sori lool. tàmbali ko nag. ñetti at yi weesu. ñu tàmbali woon ko ci. ñu tàmbali woon ko ci. Cheikh Fall Khady Gueye sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ñu doomu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndara. moom fii la féete. moom nag fii la féete ci réew mi. moom fi taxawal. moo ko fi taxawal. muy liggéey boo xam ne. muy liggéey boo xam ne nag. dañ koy fekk rek suñu maam. dañ ko fay fekk ci maam yi la woon. waaw muy jaayante goo xam ne. muy jaayante goo xam ne. dootul dakk. dootul dakk mu ko sobee. fu njaboot suñu tubaab yi. képp koo xam ne njabootu sëñ Tuubaa gaa ngi fi. fas yéene di fu yóbbu. fas nañu bu weeru koor dikkate ñu ko fi yóbbu. ñu ngi yeesal suñu taal bi nag ci yéen. ñoo ngi yeesal nag taalibe gi ak njébbal gi bu wér. waaw waaw duñ doon lenn. ñu fas yéene woon doon lenn nag. loolu seen i jaam jaamaat. loolu seen jaam-jaamaat rek nag. loolu lañ fi nekk. alhamdulilah. di leen ñaan rek. di leen ñaanal ma. yàlla bàyyi leen fi bu baax. yàlla bàyyi leen fi te mu ànd ak wér. te te wér. moom dëgg la ci barke bi. dañoo amul leneen moo tax. danaa amul lenn rek nga doon lii. yéen dong la yam. yéen rek la noonu. ko amul lenn da nga koy fonk. ko amul nag loo xam ne lenn rek la da nga koy fonk. waaw te yéen dong la yam. waaw te yéen rek la noonu. waaw jërëjëf njaboot gaa ngi nii. njaboot gaa ngi nii. kon de xam naa liñ ci dolli rek ci ndigal muy sëñ Moustapha moom wax na lépp ndax loolu dong yi wér te yor ndax boo wéree bu nu wootee da nga mën a dem boo yoree bu nu laajee da nga mën a joxe te yéen fi ngeen nuy woo du fenn fu dul ci toolub sëñ Tuubaa bi tool bu yàlla bi toolub Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu ngeen ñuy laaj lu nekkit foofu rek ngeen koy dugal te yéen ñu sa man fopp nag ndax li ngeen ciy jëf ñun gisuñu sax seen pënd xanaa kay ñaan yàlla ngeen yàgg koo jiite ñu yàgg topp ci seen gannaaw sëñ Cheikh mii nag suñu borom dafa def mooy juróomu tedd ba di sama wasila loolu yi ñu naan ndombal tànk ñu koy tuddee ak ceex moo ko sañ rox ko ci man boole maa ki dongo yebal si man ak ne ma naa ko jàppale kon moom mii dama koy jàppe tey jii ne sama sëriñ mu nekk nag ci ndëgg ndax way juróom wu tedd wa yorewuma loolu ci xàq rek ma xool ko gis ko mu tegu ci dëgg ma ànd ak moom ba sëriñ bi fa yëkkati kàddu boole na ñuy ñaan ngeen ñaanal ko ni ko way juróom wu tedd wii ñaanale mu dëgër ndax lii muy def seen way juru tedd wa Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal Cheikh Ibrahima Fall
ñu ñaan yàlla mu sax ni ko sëñ bi waxee te dootu dakk bu mukk waaye nag dafa am leen lu mu ci dugal te loolu maam lu ma ci dagaan ndaxte boo jàkkaarloog dégg nga maam docteur donc koy wax si jàmbaar te yéen ñi amul sikki sàkk na yàlla rusule leen bu dul woon dara sax waxuma seen liggéey bi ngeen liggéey ci yoonu Serigne Touba wii waaye li seen maam bu baax ni liggéey ak seen waajur bi rek su ngeen ci taxawee da nga am lu ngeen ñaan suñu borom mu def ko kërug Cheikh Rafal la lu ci dëkk bii te moom mii moo ko sos jiite ko te kërug Cheikh Rafal nag waañ lay doon ci kër Serigne Touba fii kër Serigne Touba la feneen fu fi kër Serigne Touba nekk gu nekk nag danoo fas yéene lépp loo xam ne lu war a jëm ci kol la ba ñu mën a dëgëru taxawal faratay borom bi muy jóge ci waañu Cheikh Rafal moom di dikk donc boo xam ne dikk nga ci réew mii ba bëgg tumuranke moo xam étudiant la moo xam ku liggéey si la boo fa duggee di nga sa njàqar dañ kilifa koo xam ne di nga am ci yoon wi la di waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha bu dikkee ñu mën koo teeru teral ko gunge ko képp koo xam ne lekk nga ci réew mi ba suñu borom def xëy na di nga am nga bëgg fanaan bitti nga mën a am foo fanaan ba nekkal ko loolu nag alalu Serigne Touba la dañ koo tuddee kër Cheikh Rafal waaye Cheikh Rafal lu mu am Serigne Touba ko moom te liggéey bépp it fas yéenoon koo joxal si pour ci kër Serigne Touba gii ndax loolu mooy li nu war ñu bëgg nag Mbàkke ngeen def ci dégg nga seen dog bopp ñaan ci te am nañ ci yaakaar bu wér la man jàpp naa ne sotti na ndax bu fekkante ne dégg nga suñu borom nam ko woon du ma jàkkaarloo yéen toog a yéen dinañ ko dagaan kon man jàpp naa ne sotti na kër googu nag pàcc yi xëy na léeg-léegi mu xaw a bari ñi xamul nan la war a tëdde léegi-léegi tax xëy na gàllankoor bëgg ca am waaye Mbàkke damay ñaan mu àgg ak jàmm te ni ko Serigne Touba bëgge ni ko Cheikh Ibrahima Fall bëgge moom mii ko jiite yàlla dogal na wutal na ko compte boo xam ne ñeenti signature mooy tax dara mën cee génn te moom mii signature mu bokku ci ndax alali Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall lu mu am alali Serigne Touba la kon ba mu koy sos di ubbi compte ba 66 ñu sab-sab lu rek waaw allahu moom lañ dugal ci biir yàlla def na mu ngi dox bëgg na mu mat sëkk ba nu jënd ko ba ngeen ñëw fa ñaan ci waaw ba liñ ci bëgg lépp daal rek muy am ba fi dikkati ku mën a doon ci wax njabootu suñ Tuubaa gi li ci war lépp di ci kër googu waaw moom tax naa xër gi rek maa ngi jéggulu de waaw bisimilah waaw waaw moom de xanaa li ci des ndigal moom buñ la ko joxee da ngay jëfe eggale moom eggale rek li ñuy def daal mooy dama bëgg ñëpp ñu bokk ñaan ndax dañu nekk géndoo liggéeyee suñu Bamba ak di sikkar ñaan ñu yàgg fi loolu ci wér te loolu ñaanal mu dal nu ba nu teg ci suñu bëgg ba ñun ñëpp ñu bokk ànd noonu alhamdulilah rabbil alamin ñu daal Mbàkke li ñuy ñaan ngeen yàgg fi lool waaw te ndog yi nga xam ne nii ba ma fi ñëwee ñetti at ak ñeent ma taxawal ko gis ndongo yi ne ci dëkk bi xaw a jaxasoo ma ne leen lii du ak Baye Fall Baye Fall mooy koo xam ne da ngay nekk liggéeykatub Serigne Touba lii ñu def nii nag dañ koy jaayante suñuy ñaqi bopp lañuy jël ak ñaqi taalibe yi ñu jël ko di ko jaayante di ko def du dërëmu koo xam ne ni def nañ te jox ñu ko ñun ñooy jaayante di ko def ak ndongo yi rek ban koy door nag ak benn bool daan doon léegi nag dina tas fépp ci kër sëti Serigne Touba yi dinañ ko jógee fi dañuy dem fay ci kër Cheikh Amadou Moutalla waaw moom daal bëgg na ngeen ñaanal ñu xam na ne boo leen ñaanee mu am te Serigne Touba yi seen maam waaw te doomi jaan rek a bëgg na ngeen ñaan ñu am waañu sëriñ bi fii ba boo leen ñëwetee kulla yow mi ndog yi téeméeri bool di wàcc fii kulla yow mi waaw bàyyi fay di ko togg di ko indi loolu daal lañ bëgg Mbàkke ngeen ñaanal ko xam ne mën ngeen ko waaw waaw jërëjëf soxna si ñu ngi leen di nuyu soxna Maam Fati madame si Cheikh Moustapha mu sëñ Touba ma ñu ngeen ñëwee fekk ko fi rek daanaka ngeen am tawféex ndax moom sëriñ Touba moo fi ki fi noonu lépp waaye lu ca bari moo ko jotal bam ñëw kon nag ngeen ñëwee agsi ci moom
ko loolu fa tabarakallah alhamdulilah man as ndongo rek laa ndax way juróom moo yar sama way jur ban kon way juróom moo doon kilifaam moom it mu mag ma kon moom it sama kilifa la moo tax bu ñëwee ma toog nii fi wetam maa am itam lu ma mën a séere ci sëñ Moustapha mii ci way juróom xam naa bu baax diggam ak sëñ Abdoulaye sëñ Cheikh Khadime sëñ Ablaye ba tey moom it xam naa bu baax diggam ak sëriñ bi mu demoon tubaab bi la moom la néeg boo xam ne moo ko fa tabaxoon dégg nga sëñ Abdou Sakour bu masaa ñëw sëñ bi ñaare Baara Njaay la ko daan booleel gis naa bu baax bu ay yoon yoon wax ne oto lay soxla bu ñuy soppi sëñ bi toppatoo ko waaw kon loolu yéen fii ngeen ñëw da ngeen ñëw seen kër waaw sëñ Mourou Moussa moo yilifoon ñëpp dara ko ci sëñ Moustapha Fall ba ci waa kër Seex Ibra yëpp mam ne itam ma mën a seere loolu ci seen waajur yi kon bu yàlla dogal li ñëwee ngeen ñëw fii di xeeñtu yoonu Seex Ibra Fall bay dox loole da rek daa mel ne yàlla nangu na ko li ci am solo da ngeen di góorgóorlu nag ndax Baay Faal daa am lu moomoo am na loo xam ne bokku ci li moomoo mooy léppam da koy jox Sëriñ Tuubaa te du ca desal dara du dongo leneen rax ca Sëriñ Tuubaa téyel ko boppam bu baax a baax noonu la Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra defoon kon yéen itam yoon woowee bu ngeen ci jaar rek Cheikh Ibra leen di xëccal boppam ba ngeen agsi fa ngeen war a agsi waaw sëñ Abdou Lahad ma sama dégg mu ne Baay Faal daal leen rek la du yaar du yett du yent wii ci ndigal bàyyi tere wallaahi waaw lu Baay Faal nee na loolu rek la kon yéen itam loolu rek ndigal sëriñ bi la sëriñ bi tere ngeen bañ caa jaar te góorgóorlu nag fas yéene liggéeyal sëriñ bi ndax sëñ Tuubaa kat ku am pas-pasu liggéeyal ko incha allah moo lay jàppaleel boppam kon nag soxna si nee na mi ngi leen di ñaanal fii ngeen bëgg àgg ngeen àgg fa ci jàmm te am na yaakaar ne da ngeen ci àgg waaw yàlla bu leen dara dog waaw yàlla ngeen li ngeen di wut yàlla ngeen ko am amiin bu rafet woo xam ne boo xam ne sax day kawe seen jot ñu ngi ñaan itam yàlla may leen wér may leen gudd fan yéen yëpp ndax xam na ni kat wér moom ku ko ci defit sa doole yéene woo ko dul sëñ Tuubaa ak seen ah xéwal ku ko ci amit yéene woo ko lu dul liggéeyal ci sëñ Tuubaa kon nag yàlla leen yàlla ak sëñ Tuubaa defal loole waaw ngeen yàgg ko fii ñëw yàgg lu fee fekk man dem bay waxtaan yëpp ba ngeen taxaw sax di sant ne la ngeen doon sàkk fii am yàlla ak sëñ Tuubaa waaw wasalaam moo waxoon ne naa leen jotti loolu na ma ko waxee woon nag moo gën a rafet waaw as ndongo rek laa tey Mbàkke nag dañ leen di seedal sëñ Souleymane mii jàpp na ci liggéey bi bu baax waaw muy guddi bëccëg bu ñu wootee liggéey kër Cheikh Ibra gi ndaje mi day yebal gaañi yebal journaliste yi yebal ñëpp jël àllam def ci waaw dañ leen koy seedal yéen ku ñu jàppale bis boo amee lu muy woote fii waaw waaw bu leen ci kenn man rek waaw dañu loolu la kër Cheikh Ibra la ak Sëriñ Tuubaa yaar gën gën la kenn la de waaw yàlla yàlla àggale yéene yëpp la bi yéene yàlla ak Sëriñ Tuubaa àggale suñu Issa Cissé mii nag moom dafa jaayantoon ak ñun nee na mboolem di bokk ci sëriñ soxna ñaan moomee ba mu ah soxna ñaan men waaw soxna ñaan nen waaw mi maam ma sorong yorum ñu maam ma soxna sa kër gi ci sa kër fa laa yem sama kër sa kër ñu indi leen sama kër ma bëgg ci lool waaw waaw sant ci bu baax a baax waaw Cheikh lii daal yàlla doon sunu ko jógaajo rek Cheikh waxal ko waaw waaw ñoo ngi nii de fi mu toll wuti kër sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Aulnay-sous-Bois ànd ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Sakour moom Cheikh Ibrahima Fall waaw nga xam ne sëñ Mourtala Mbacke ibnu Khadir Moustapha moo ko sanc waaye tamit ñoo ngi ànd ak sëñ Cheikh Khady Fall moom sëñ Modou Abdoulaye Fall ndarum Cheikh Ibrahima Fall li indi li nga xam ne ak jaayante la woon ci diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ñaan sunu borom nag
lépp loo xam ne aw yiw la woo xam ne danañ ko ci yaakaar sunu borom defal na fi lu foo ko njort te barkeb Xaadimu Mustafaa mi nga xam ne jëmam ji tax ñu di ko def ak barkeb Cheikh Rafa bisimilah Baye Fall waaw waaw ayca waaw waaw dama jël yooyu ca gannaaw waaw waaw góor baay dana ci biir de wala waaw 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 ayca jëlal li suñu biir sëñ Moussa Ba sëñ ah toorkal la moom de waay toorkal la awen soo leen waaw waaw loolu dëgg ak sëñ bi de moom miinal nañ bu baax moom. andi jox leen café indi café. andi café. andi tegal ni café. man Mbaye Thiam. Mbaye Thiam. waaw bisimilah. waaw dañu leen siyaar si rek. waaw waaw yal na yàlla boole yoon bi. ci weeru koor yi. waaw waaw yàlla boole yoon bi. tey nag dañ fay ñëw. ngir li nga xam ne si liggéey bi nga xam Sëñ Tuubaa moo ko sant maam Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine. ñu di ko liggéey nag. ci àdduna bi yëpp rek. waaw fii nag dafa bokk ci barab yi nga xam si. day barab bi ndigal. ndax ki nga xam si mooy suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Khadimu Rasuul. yaakaar naa tey ku génn bitim Sénégal. mooy ci Afrique ba ci Europe ba ci Amérique. fépp ci àdduna bi tey foo dem. di su ko fàtte. fu ñu toll ñu ngi koy ñaanal. suñu borom yokk ay leeram. amiin ndax mooy ki nga xam si moom la suñ tubaab jagleel. ak yaatal. ki nga xam ne si ne mbiram da ko sant mu yaatal ko ci àdduna bi. kon suñu yàlla dimbalee. may nu ndimbal. ñu ñëw fii ba Paris. tamit bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. kii tamit di suñu njaboot di sama doom di suñu Cheikh Fall Khady Gueye. di doomu suñu Modou Ablaye Fall Ndar. moom it di jàmbaar liggéey rek moo ko ñor. liggéey sëñ bi. ndog yi moo ko sos fii ci Paris. doon liggéey boo xam ne li ñu def dañ ko ci ñaanal. mu dem ba fi indi ay junni bool. ay lu bare bari. ay gileem ak xar ak nag lu ne. ma di yàlla. ndax lii day loo xam lu war la. loo xam ne si ni ñun dañ ko war a indi ba pare boole ko sant leen. waaw loolu daal mooy li nga xam si. moom la ñu xam ne loolu moo fi indi tey. ñoo nañ fi ñëw taalibe xam ne ay taalibe la yoo xam si ñëw nañ taalibe bu ñëw kër sëriñam. ndax amuñu leen lu ëpp sëriñ bi. loolu daal moo tax ñëw fi. kon ñu ngi leen sant. di leen gërëm. di ñaan Cheikh Mourtada Mbacké yàlla yàggal njabootam. ki nga xam si moo fi nekkal di sëñ Mamor. ak mboolem njabootam yëpp ñoom si Moussa Mbacké ñëpp rek. yal na yàlla jàppale. kon si maam Cheikh Ibrahima Fall. di leen sant bu baax di leen gërëm ñaanal tam mbokk taalibe bi Cheikh Ibrahima Dieng. nit sëñ Modou Ablaye Fall Ndar bu ko seexal. ak sëñ Issa mii. Issa Cissé mii di ko baax. di taalib boo xam si liggéey sëñ bi rek moo ko ñor. dëgg yàlla fu ñu laxasaay ji mu laxasaay topp ci. ne kenn du ko bàyyi fenn. waaw moom it dañ koy seeral moom xam ne sëñ bi rek moo ko ñor. lépp loo xam te wàllu santé la lu jëm tamit ci kilifa yi fi ñoom njaboot sëñ Tuubaa ak Cheikh rek ci loxoom la nekk. képp kuy faju daal moo yor moo la jël en charge ba lépp lu ci wax moom moo koy def. kon ñu ko ñaanal bu baax yàlla yàggal bu baax. ak yow mii tamit sëñ Thiam mii tamit yow ndax yow ñëpp nga fi nekkal tey. waaw yow ñëpp la amee njukkal. waaw ndax fii barab boo xam si boo fi nekkee doo mën a dem fenn saytu yëpp fii lay aju. kon yow mi nga xam yaa ngi fi nekkal tamit dañ lay war di ñaanal di la jàppale bu baax nag. amiin amiin waaw ndax fii barab bi lu mu taaru taar ak lu ñu ko mën a defar rek bu fi nit nekkul di ko sàmm tamit barab bi du mën a jëm kanam. waaw kon yow mi nga xam yaa ngi fi nekkal daal yow dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal bu baax di waxtaan bi yëpp tamit nañ lay jàppale bu baax ci ay xalaat ci lépp daal loo xam si ne ndigalu sëñ bi la
nañ la ci jàppale ci fànn yëpp tey moytu li nga xam sëñ bi da koy aaye tamit ñu fexe ba mun ko jegee beneen barab bu xuma laa barab bu tedd bi waaw loolu daal lañ leen doon jot waaw kay jërëjëf Thiam ñu ngi siyaare ñu fekk ñëpp Mbàkke ñi nag moom mi sëñ Cheikh Khadim mi yàgg naa indi xéwal yi fii moom tubaarkal yow loolu sax dëgg nga toujours ma di ko wax moom daal di ñaanal leen daal xéwal gu yaatu di bokk ci milliardaires yi bañ mën a liggéeyal maam Cheikh Rafal ndax ku li maam Cheikh Rafal sëñ Tuubaa dong la fi nekkal waaw ñaanal leen xéwal gu yaatu rek seen warteef la waaw ginnaaw leen koy def ci Sénégal borom dogal ngeen ñëw fii def ko fi kon mel na ne fàttiwu leen waaw loolu nag mooy li ci am solo nit nag bu fàttiwu la mu doon rek nit ba tey moo fay des rek ndax loolu mooy li am solo te bari na loo xam ni moo yàq jamono ji mooy nit ñu ci bari dañoo fàtte lañ doon kon bu fekkee ñoo ngeen ba fii seen xalaat lépp nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci koor gi indi ko fii comme ni ko Cheikh Ibrahima daan defee ci Touba njaboot la nga bàyyi tey muy sëtal lépp di ko def ngeen xalaat loolu di ci def ay jéego kon mel na ni tey Cheikh Ibrahima Fall li mu bàyyi ginnaaw mel na ni lépp li mu bëggoon ñu ngi ci te loolu mooy li am solo fii nag bu ngeen fekkul kenn nit ku bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa fekk ngeen fi Sëriñ Tuubaa ndax kër gi rek mooy Sëriñ Tuubaa kon nag loolu mooy li am solo leneen li ma ci gën a neexaat nag mooy sëñ Cheikh Ibrahima mën a fekk na fi sëñ mën a def kon ñooñu sëñ mën bi wala sama baay kon bu ngeen di ak njabootam ñëw fi ñooñu ñaar defe naa seen diggante dërul kenn ku ci ne xam na ñaar lañ seq waaw bare bare yaakaar naa ko boo xam ne yaa ngi bokk ci Cheikh Ibrahima moo xam sët nga ci wala taalibe nga ci xam nga li Cheikh Mandoumbe sëq ak Cheikh Ibrahima Fall kon ngeen ñëwaatee fi fekku na fi loolu man daal li ma koy mën a jàppee mooy aajo ju faju la alhamdulilah amiin wala sa ñàkk dem ci na leer ne aajo ji moom faju na amiin mën nañ ko garanti alhamdulilah lépp lu ngeen ci bëgg daje ci ngërëmu sëriñ bi daan na leen ko sëriñ bi defal am ngeen ko ba pare ay yaan du doy moo gën a tedd ci yàlla bind te bis bu set ku ko tudd ñaanal waaye ñun rafet nañ ci njort bu baax ne seen lëg yi am alhamdulilah ñu leen di ñaanal bu baax nag yéen de bu la ñu fàtte ci dañu ñaanal ndax kat li am solo mooy liggéeyal yàlla képp ku raw ci àddina ba àddina sax ba léegi ci liggéeyal yàlla ci la rawee te yéen a ngi ci te su leen neexoon damm wala ngeen puukarewu ndax liggéeyal nañ leen démb tey door a ñëw waaye képp ku ci gis ku bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima dafa woyof toy mel ni aw dàll te loolu mooy li am solo ku raw ci loolu nga rawee waaye diis mayewul dara waaw nit ki nag li am solo rek mooy nga xam ki nga doon xam li nga doon nga di ca dox àddina moom taxaw wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas waaw moom ku taxawi temps bi moom taxaw kon nag léegi mooy li am solo yéen itam ñu ngi leen di sakku ngir ñaanal no ndax bu ngeen ñaanee su moom def amiin amiin loolu tuuti daanaka wax yi nii la ko soxna Mame Fatim Mbacke mu sëñ Modou Moustapha dañu war ci njaboot Sëriñ Tuubaa nga confirmé rek nii la wax ne aajo faju suñu Cheikh naa moom sëñ Abdoulaye fa la njëkk jaar ko suñu xam daal suñu fàttali waaw mboolem njaboot daal ñu sant ñëpp ñu ngi leen di léegi nag yooyu sax fu ñu jullee léegi la fi jógee waaye ñun daal suñu xel sedd na bu baax am nañ ci dalu xel ndax moom fépp fu njabootu Sëriñ Tuubaa nekk ku bokk ci Cheikh Ibrahima nekk fekk ko fa xelam daal ndax yéen kër yéenay sécurité yoon alhamdulilah kon nag mënu dëgër ñoom mënuñu bëgg mënu dëgër waaw mënu dëgër yéen moom yéen a bëgg Cheikh Ibrahima yéen moom ñëpp ay àll si waaye yéen ci raw waaw ñu ngi leen ñaan bu baax rek waaw sëñ Gaye jooy ci noonu rek kii it sant sëñ Modou Faye Diaw ñam la kii nii ndeysaan waaw jëli baar mi dëgg la
kër Sëñ Abdou Lahad mooy waajuram lépp la lépp a ngi Sëñ Tuubaa lépp man waaw dara desu ci rek xel yi de dal na bu baax a baax ñu leen fi fekkee ànd ak sama su baax si dikk ñu dal sunu xel bi ñu daataan dikk waaye bu ñu ñëwee yéen ñi nga xam ne yéen yor tampon na ngeen dóor ko ci mu tax sunu xel dal na bu baax a baax dara leen ñaanal ndax ndigal la ñaan suñu borom li ngeen bëgg ci yàlla bëgg ko ci seen borom bëgg ko ci seen morom suñu borom ne ko cas na ko tegg seen loxo waaye yéen tamit de ñu ngi dagaan li nu bëgg nan ko am ba toogaat ñun ñii bokk na alhamdulilahi rabbil alamin am na ko noppi kay alhamdulilahi rabbil alamin amin amin